Amis téléspectateurs, dalen ak jamm ci sen émission Feeling Star. Tay nak comme ni ngeen ko xamé, ñu ngi fi dalal ben duma né jeune talent mais jeune bu bari talent lañ fi dalal tay ñukoy baye mu présenter ak mbokk téléspectateurs yu koy sétan ci Dakar Vision. Sori ba nuy nañ la. Ma lay fay mami Osé, di nuyu wa Sénégal yépp, di ñaanal ñëpp jamm. Di nuyu suma famille, suma staff, suma manager, suma fans yépp. Di ni ñaanal ñi tedd ci hôpital yalla yëkëti leen ñi tedd ci prison yalla gënë leen rawetina suñu xarit David Mbaw Bamba Fall mom alhamdullilah Khalifa Sall ñu koy ñaanal di ñaanal ñu jitu tamit yalla yërem leen te yéxé ñu di ñaan jamm sax ci réew mi diko ñaanal suñu kilifa diko ñaanal ñëpp ñi ngi nekk ci art bi nga xamni bokko na ko ak ñom quoi voilà. D'accord, machallah sori ba comme contexte émission bi dañuy waxtaan sa ñaari dundu sa ñaari xaj suma aussi je peux m'exprimer ainsi légui première partie bi dañuy waxtaan ci li nga xamantene mom moy sa jeunesse ñuy laaj Sori Ba fan la passé li nga xamantene mom moy jeunesse am wa Sori Ba fimu passé jeunesse mi ngi juddo Medina Europa ko entre dans Medina parcel Medina parcel bu tay ma ngi Medina bu suba ma ngi parcel fa la passé sama jeunesse presque quoi ouais. D'accord, ñu xol ci sa jeunesse. Est-ce que Sori Ba nekkon na ko xamanteni dafa terrible lon bi mi nek xalé? Wa terrible lon na trop. Na undu boy la won. Deuguer bop toxey tanku neen fi nek xalé bari histoire xex. Si won ci koñ bi sunu xalé ko sunu sa morom yeb ma ci gënon siw. Tellement que dama terrible lon ba pare sop. Sa bon na trop. Jang nga école? Wa jang na école. Ban classe nga baye? Sem de la baye jang sem de classe gor bi de lañ koy woy Sori Ba ban école nga jangé wa jangi def na jardin man ko defé keur Pauline mu jogé fo dem Anne-Marie Javoué Anne-Marie Javoué la baye jang mën na ni waaw. D'accord. Ban rangé nga don tok ak ban position nga don tok ci classe bi? Ah, bi. Bon. Da na tok ci ginaaw nak, di observer. Observer lan? Cours bi wala classe bi en tant que tel? Il est tricher. Tricher da way te mënon tricher nak. Wa mais quand même dama nekhone xel. Dama nekhone xel franchement lu dugg du genn. Wax deug yalla, bima baye jang ñep la metti. Bon parce que amul na ci avenir quoi amul na avenir ci jang mais bof xam rek mom direct moñu sonal mais buñu woyé rek ci lañ koy fekk goor nga daan togal wala jigéen ñi nga daan faral di togal la plupart ci classe bi wa xam ma nak jigéen ñi dañu mësa bëgg wax dëgg yalla dañu mësa nekk sama xarit bari won na xarit yu jigéen trop jigéen la doon togal dëgg yalla. Légui bi nga bayé jang sem de xam nañ né sori wo trop ci niveau étudie sa réaction parent nañ lañ ko jappé waaw metti du nañ ko parce que moment bobu dafa fekk suma yaay tukki suma papa tukki mo dem nek sama kër ak yaay yalla nako yalla ngeur yeeram gi sali Medina la won sax bi may bayé jang dal dama wacc jang ñew ba ci rue 6 bi ben way dogalé ma sa wa boy mané ko sa wa mu yëkëti 200 jox ma xawma 100 francs né ma démal débitari bé bo duggé nga laaj té xawma kan fatina tour bi nga né ko mu ñew wuy ma il ma téla sa sac ma jox ko sama sac dem sa andi wu ñu na mu koku né ko xamu ñu ki ngay wax dé ma retourné fekkatu mu fa waji waj dal non la yobé sama sac ak sama yépp donc ñu tok di wara xaar sama yaay mu jëgë tukki pour mu ñew ma am sac ak affaire yoon non ni mo noyé téléphone moy lolou bon juste non continuer après dougu métier lolou mo la pousser donc pour nga baye jang nekul won lo xamantene da nga dem ba beugato sentirato bop sa bop ci jang bi non après jangat na jangat bi moy tok na di dem ci ay nit yu may jangal xama di dem di wo nit sax xama sama ya di wo nit keur ga mu ñew di ñu jox cours et tout lolou mo sama bako aidé quoi lolou moma jappalé ci lu bari ba machallah lepp lu mu ci bëgg dal na ko def. D'accord, mais bi ngay jang bu fekke comme li nga wax neexone nga xel kon daan nga jël ay moyen yu bax si dama na jël moyen yu bax dama na jël moyen yu bax mais xama neexel mom ci lepp la moy lepp loy def rek nga bo ci concentrer wé rek yalla def nga neexel dang ci réussir
réussite bi moy lepp lo nek rek nga doko akam di jang bu baax te wax deug yalla bokuma won ci ñi dan bavardé am dan jang normal mais on voit quand même ñi nga xamantene ñom ñoy acquérir note yu baax yi en général ci kanam lañuy tok mais tu préfères da nga don préférer dem ci ginaaw c'était pas pour tricher. Est-ce que doon tricherie mo taxone tamit nga don am ay note yu baax mo tricher da wala fo rek da wala jang la wala mo tok sax ci ginaaw wala ci do dawa quoi donc duma tricher nexal wax la won rek mais franchement jang mom dama don jang normal deug yalla wa wala jang normal quand même c'est vrai que képp kuy jang rek des fois nga daw jang avec tes amis bo daw bo len dawal jang lan ngeen don def lu beuri ci lan ngeen don yeungatu bo len dawal jang bo daw jang nak mi ngi ma don trek ce lundi mom da na mako respecter parce que weekend bi mi ngi ma dan fek parcel bo dem jugé medina dem parcel suma ñëwé parcel surtout ma bu tombé ak wéru koor dañuy xat ñaay bi rek dem syndicat dem sa ci ay ditax ay mango affaire yoyu non duñu wor té ñëw dexu syndicat yi di saw ki dexu ñaay bi parcel bi di sangu fofu tek suñuy xaal tek suñuy affaire lek lek paré fomp yégar ñaay bi lañ daan jangé fecc jang périer ginnaw affaire yoyu non ñu nak pa Moussa xam ñëpp daanu ñu wor wéru koor donc lundi bi tamit ñu dogalé wat ko xam buma jangi presque lundi mom ma lundi ci gor ma jël auto car rapide mu wacce ma Jean de la Fontaine ma wacce dox bari 6 dem ñibi suñu kër d'accord légui bu récréation jotane est-ce que daan ngeen génné ngeen défo si oui ban fo nga daan faral défo heure bo leen génn nan récréation bëré ñep dañ fogo ni mbeur lay nek mëno na bëri trop sax so lélé ma galgal abdou bëré mom mënon nako trop dañ nan bëré xam nga kaforé mais après boy jël boy commencé di mag touti moment presque sama dernière année temps yu nak la commencé gëna fun quoi nek playboy wa fuma gëné tok lay def kolu gaddu sama ben xalé bok tok mag bok ñu causer mainte crème affaire yoy bye bye wa bëré mom baku da ci bok kon nan da ngeen doon jekki rek seug di bari wala baku yoy yeb da ci doon am ngeen na lay jekki rek ku daw pad wala gaay geewal ñu ñu de gis xaaliss bi da sa papa di jox wala sa yaay nga tek fukki deureum juroom wala ñaar deureum bari sama jene xama taay mu nekk xalam pataawon wala pataam beuf bambara bugul xoma lan ma fi lay way makoy bañ nak buñ mako waxe mu leer kañu bari dama mënon dam bari won doole day dem ba gaay mi ñemoy ñu sama samay mak sax ñamé wuñ mo moment bobu nonu franchement mëno na bëri trop mais amul won ci say morom ko xamantene ba tay dang koy fatali ko parce que voilà moso ko daan wala sen combat da fay metti trop ci sa ami d'enfance wa ki may fatali ko kuma gënal lakal nekkon sama bête noire duma du nekkul daf may daan mais du ci xam nga buñ ne kañu bëré fuku fuku rek ci cadre kaf la mais ci cadre buñ daan xex Ibulay daf ma daan yoxosu manam samay beut dafa reuy dañ ni jé mom prib wax du bari sax mu door ma ci beut teuf légui duma tal xex bama taf sama beut dig yuxu wuya yoy mu seug sama kaw selam mais man man nanu ko ben jour dafa wax bala makoy tontu bo man ma euf beut bi teuf mu tedd ma fekk ko fa jour bobu la am jamm mais daf ma solo lon trop deug la sa relation ak Ibulay instant bi ni da ngeen di tok di rappeler au ces moments et tout si parce que il danse bien mi ngi fecc bi mi ngi groupe pa Moussa té yeen sa mu jeune spectacle tout temps ñoy nek sama kër tamit deug la franchement may ak sama ami d'enfance yep ama ya Pape Diallo ya ñeneen et d'autres ñom ñi ngi fi quoi ak Medina tout temps on se fréquente légi sa sen relation donc man nañ ñé sans jeul ba tay sen jeunesse ngeen continuer diko cultiver ba tay jini wa parce que buñ né sa xam nga nit ku nek tay métier bi nga nek peut-être bu féké yang koy def normal ci métier buñ nek dafa fiir donc amna ño xamni samay ami d'enfance ñu ngi ci métier bi donc ñoñu on se voit souvent ñu ñoy gisanté lu ci ëpp parce que ño bokk bénn métier bi ñi def donc amna ño xamni leneen moy seen métier lolou de temps en temps lañuy mën di gisante parce que ci métier ni ne lañ ci métier bi nga nek rek ci métier bobu nga mëna am xarit xam nga parce que ñi ngay nekkal tout temps ci métier bobu la xam nga ñum ñoy ñi nga xam dañ lay fréquenté ngay ni fréquentante tout temps mais à part ça mom ñeneen ñi nga xam ni ñu ci benen métier mënañ tok 1 2 3 mois ba 6 mois parfois 1 an duñu gisante
mais je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Mais quand même, vous retrouvez, comme vous avez dit, de temps en temps, de rappeler aux moments où vous êtes de SEMDE, aux moments où vous êtes de syndicat et tout. Je suis un peu plus jeune. Donc les gens mais dañuy tok di fatali koy affaire yu bari man ak ñom franchement mais est-ce que du yow lañ door Souriba est-ce que du yow yow la dooron tay ji ni parce que mort neeku fi detay pour xam nga leral carte bi mo sang netali na sama defet mo netali sama victoire bu ko yak kon dal yow yako dooron instant bobu nonu donc sen amitié fofu la jaar fofu ngeen jaar da nek ay gaañ ñu nek ay gaañ quoi ouais. Ce que vous savez, Souriba a été fait en enfance, il a fait comme bêtise, je veux dire. Vous savez, vous allez le rappeler et dire « Ce n'est pas ce que vous faites, soit que vous êtes avec tes amis d'enfants. » Si bêtise beaucoup, c'est mon enfance, parce que comme je l'ai dit, j'ai été très bien, mais j'ai pas eu de bonheur à ma mère et à ma mère. Dama daan and ak samay mborom ñu nek xali tout leg leg def tanku neen gis ben keur bu rafet wala auto bu rafet romu ñu sama copain nan way way waji xolal auto bi suma ko amon ma wat ni man dama koy am ma wat ni billahi ñu ne ma yow da nga ñame yalla ma leen dama koy am pourquoi dama mësa am ngëm ngëm bobu et un jour dina dawal auto dina am keur dama dina nek nit ku ñuy deg ngëm ngëm bobu la amon franchement mais degeeron na bop bêtise nak yima def moy que ay jël dox tanku nen jogé parcel dox bu medina tanku nen wala dox di wëri ay tiant xam nga yoy wala ay goudé tedd xam nga yoy ay bêtises da yo xamni franchement def nako suma togué diko fataliko di rétane et puis waaw fo wu goor bu nek def nako quoi xam nga moy nit ko sop rek nekon na prob ki fi la kon babi prob bobu xam nga play aussi ama ci un ba waaw j'ai fi pétanque égat ak yépp ama franchement fo na dal ay dem massé sa ci guerté dama dem syndicat sa ci xal yoy ay bêtises la yo xamni ama da ngay tok après diko rappeler wu sa enfance dila manquer dal d'accord et xamnañu tamit xalé bu goor bu nek rek amna yenn âge boy tollu wala jigéen ñi dañ fi nek wa doxane jigéen yoy nan nga daan aborder say copine bi ngay nek xalé jamono bind lettre la won wala yoni ku melni abdou ñu dem mu dem doxane la non du won jamono man yalla na dafa mësa def lenn moy que man dama naan yow nop jigéen pour doxal la suma taxé wax ak yow suma wax ak yow ba paré do mëna tontu da ngay dem tok di netalé say copine ñu néla nono nga wo say copine man dal na ma minti mille fois bi ma nekké xalé suma musé taxaw wax ak jigen ba paré dé dem wo ay copine am tok mu né ngir yalla doxanaat ma sama kanam copine tellement ko dama don tok jéss wa taar jël poème di bind doxaat ni mo doxani di def poème di ko walafal di def poème tok légui nak jang bu mu nekk sama bop mo jox ko sama gaay ñum tam mu nekk sen bop suma ñé taxaw no tuddu ba waxul sax sa tour ma demale legi bind bi day am no tuddu bu la ne diw wa diw bobu après nga laaj ko li bu la ne li nga koy laaj dagam ak nangam réciter nak damay wax ba paré mune mo nop na legi mais est-ce que mon nga ñew quand même rappeler wul ben ni nga doon def dal li nga doon waxe ak ni nga len doon aborder et tout li nga doon bind bu dé dang ko doon cœur sûrement mo ngi sa bofu ba tay ak wolof no ci def rek wa wolof waxal ba fatale ko wolof dama daan ñew ne la miss pardon nga taxaw ma ne la no tuddu kene mo go man awala tuddu wala mami wala dara mu ne la ah fo dekk nga ne ma fi mu ne mais yow sang ma ngi waxtana yow sang bu lay te mënoma laaj no tuddu laaj ma luma tuddu nga ne ma no tuddu ma le man sama tour dama koy jaay
ñam lo ko jaay mané la mbeugël te mbeugël fokk fekk moy maj do borom te yaay ki may maj do saasuni gis na ci heure bi bëgg la ci temps bi répondre la ci seconde yi te tuba bi néna la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme dama yor sama gal di jow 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 bekk ci kaw tank ma yaakar ni fi bu mu fi nappé war na mëna japp té olof ñaay néna bu yalla né waaw nga ni det jojj da koy detal té bop bo tabaxul yaakar na né tax ko yomb lam jaam do té dama dam rim xama bu ma léré nak élève nga té da nga bëgg lu tuba bi mu ñëw waxtaan ak yow bu dara disé lu dul doxan nak mané nak partout à mon âme vie et mon amour n'a de sens que par ton cœur garde ton sang dans mes veines qui nourrit mon esprit qui habite et illumine mes nuits tristes. Donne-moi l'amour, je te promets l'éternel bonheur inoubliable qui ouvre tes portes de l'amour. Fais-moi le roi des garçons car tu es la princesse charmante qui gouverne mon cœur. Dire Ngadar. Lola, la jang nga ko vraiment un mois diko cœur wala da nga amone capacité quand même de mémorisation. Ouais, dama nekhone xel nak dama mémoriser. Wax deug yalla. Sa ménager sa dama ko wax chaque jour dama wax tak a numéro ki manako jëlal. Mën na né ay 1000 numéro mi ñu sam bop yo xamni dama ko parcouriser. Ay année même sama famille ak lepp et tout. Comme mo téléphone même dañuy gisanté nit légui mo wax numéro. Man duma ko bind si bir jël bi numéro bi numéro bayina ko sama xel 2 jours après buma ne mais ki joxon na ma numéro manako li la waxon li ak li ak li mom sa day yemu ci man franchement sante yalla yalla mom jagle lolou dal neexal mi du dugu du gen deug la kon ce poème d'enfance yoy non dess na vraiment ci sa bop parce que buñ sété Esperanza amna ben garde ton sang dans mes veines. Je pense que lolu wax nga ko ci dugal nga ko ci donc mo ngi ci batay c'est vrai que am nga capacité de mémorisation bu lolu wesso beugone nga xam lan mo la gëna marqué ci sa enfance moy lu neex wala lu naxari lo xamantene marqué na la trop bi ma sam papa di mbaj so avance lolu rural mom lo defo da fiiron tay sun wa ke dañ ma doon fiiré daanu ñu am rek dañ ma lan tejj rek sama mam do genn heure bu mu fo jot am sama papa ñeu vacances ba dal tayu nak te wala wayu yus ndur bi genn salimata salima bu tak sama premier amour ben gel bu tuddu sali ba lay buñu gisante man tam man nekkon premier amour mais may gisante la ko to yoy ben jour la taxaw ci recess bi sen koñ amone jang ma taxaw ci recess bi di nobali di ma ci tuñ ak yoy man dal dama jéggi jéggi force ma nopi ci suuf. C'était la première fois sans papa dormir mais c'est la dernière fois parce que nous jonne yalla tay ter mo wiri ko ñaar yon dooru duggu keur ga fekk ma fa xol da ngay doxane xara lol dal la fatali ko lo xamni marqué na ma xama te duma ko faté mu quoi parce que après bon j'ai tout compris quoi daf ma don wonné c'était pas le moment quoi ama c'est pas le moment mais sama complice là suma démé Paris ñoy nek ñoy fanan ci ben lal ni ma nekké mag ni sax xama ñoy fanan ci ben lal mag mom ñoy waxtaan di tek suñu attaay di toggu di waxtaan ci lu bari di mu may xam lu bari ci jigen aussi di ma xam lu bari ci life man tam duma ko neub sama dara xama diko xamul sama lepp franchement ay complice lañ buñu fekké comme da nga nan ay morom lañ xama wa diko gërëm diko sante diko ñaanal guddu fan mom fera amin yalla yok ay fan yu bax bax mais dan nga def dam ci ay simbu xam nga li nga xamantene wala comme yow direct da la yag sonal sûrement que dan nga dugg ci simbi ak tanibéri et tout quoi simbuna de ñu nak ñom chat amo way pap ñay rambo jamono yoyu ay ñom alex amo ñom peter nem ci yalla ci alex tamit jamono yi simu dañ manan tak gayne amé di tak gayne bu jigen xam nga bon def en face jaar nañ ci rek wax deug yalla mais ya nga fatali ko xé da nga daan woy wala yow ya doon solo simbu bi non tan yo wayuma jamono yo wayuma ciri ba bu mu commencé way yagul jamono yo wayuma jamono yi dañ doon simbu rek utum deureum tay tiké ñaar dañu salay jër xam nga yag na ta mo né en face simbu xalé rek mais pa bi ma nekké mak non simbu xalé quoi ok mu nek enfance bo xamantene vraiment jaar yu bari na quand même bi ngay nek xalé waaw jaar yi mu wax deug yalla bari na dan nañ sikar
mëna né sax fo la way wi joggé ci kar nañu dal waaw jaar nañ fu nek dal wax deug yalla jaar nañ fu nek taxawalu nañ nek nañ undu boy fi xalé wara jaar fu gëna téré bi sax jaar nañ fu deug yalla parce amu nañ sañ sañ def ni nekko na mol aussi dan dem geej am di nooru sox xoor di nooru boot keur am saatum am jaar nañ fu nek parce fiñ dëkk ak geej gi té ñun ñoo doon fréquenté am ñom tos nem ci yalla ci xama gaay yépp ñom baak ñepp mamadou tay lañ nane juggé geej aussi tamit di ñew di sembu medina am nek nañ lepp daal machallah légui dal bu lolu wéso bon ami téléspectateur bu féké yeen ak ñi door rejoindre sen plateau Fling Star ñu fi dalal tay ki nga xamantene mom moy Souriba Kouyaté nek jeune bu bari talent xam nga nek fi ci Sénégal Souriba bu lolu wéso ñu dugg ci li nga xamantene mom moy ci deuxième partie bi ñu lay wax woy bi depuis quand yaangi ci ak lan mo le pousser nga dugg ci li nga xamantene mom moy musique D'abord, la musique, c'est mon mambougour, mon doukouyate, mon écoute, mon gueule, mon gagne, mon sang, mon ak son papa ñu bokk nday ak bay mom tamit mo doon accompagner papa am di dem palais nekkon chef d'orchestre orchestre national nekkon tam ballet national ba yalla def contrat jëlé ko fi mu dem tukki mo ñëk jël korat monter ci pédale teug ci jazz inshallah di def yéme lo xamni ken duko def ci kora parce que bi mu déé mu nané la kora dé parce que limi def ken mënoko ci kora tellement que rapidité ak potentiel bi ko yalla may ci kora wala tuba bi namé ko le meilleur choriste du monde moy Souriba diko ñaanal yalla yërem ko amina jiddu ci famille bo xamni suma papa yi suma rakku papa yi suma mam ñeppay def musique ñeppay ñuy défar ay djembé kora balafon xalam ngoni banon mu jiddu ci lolu mais ni la ko don djegge parce que moment bobu nonou dama dem jang immuniser def na ci 1 an djugge ci dem def tapisser def ci 3 ans foutey bi nga tok mon nako defar wa problème def tapisser moment bobu mangi def tapisser di romu ni kora bi mais dama dan monter kora di defar kora parce que sunu ben magu pap moy taw Alex yalla nako yalla yeureum amina ñun ñu dan wo ñuy for kora yi mu ñu may 100 wala 1000 francs ko defé buñ foré ba paré daj pinès après ñu monté mom mu jël cor di monté ba par la suite xama direct mom bu la sonalé la suite sa mam avant sa mam di bu jigen di ñew ci voyage mu jéki jéki sam ben tons buñ nane amadou ñew né ma da ngay baye métier bi ngay def manako pour lan mu né ma da ngay jël li nga mom muy kora manako ah bu dé lool nga bëgg dé man dé awma kora man ay wo sa pap mu yéné xaliss ñu défaral la kora wo sam pap yone xaliss ñu dem jëndi matériel défaral ma kora am ku nekkon suñu kor sa mel cousin wu papa mo fa dakon kora ba dem mok Moussa man ak baba ño fa nan jang kora wax nak ba dem ba baba la gëna jublu man buma euro jang buñ toge wara jang daf may atayelo di jangal baba xaba bon man tamit comme dama gëm sam bop ak neex na xel ma jël kora bi rek luñu jang ma enregistrer dem sama nek tok teju jouer ko buñ nit ñi ñëwé di répéter balé ñuy jouer kora damay tok déglu kora bi daw jouer lu mu jouer japp note yi tek ñëwaat déglu waat lénen dawaat jouer bu mu yag ma dem ma ingiri nak sama mam ñëw ma dem bolé ba dem duma jangal sama mam né ma kay tok fi ma jangal la dima jox note yi ci ak ay cassette may déglu ba yalla def ma am loxo ci kora dem ba nek ci kaw sunu maître bobu xam nga dem ba dakh ko kora bon en 2010 ay 2009 yoy non ma commencé di wayantou di way sama ben di bind ben texte bu may way sama yaay fekk na sama yaay gañu mo koy wayantou ni wayantou dama da nga neex baat pourquoi mëno way mané dedet ba yalla def wayantou bi dem ba demé ma mak commencé ma deminer
pour moi décision wara tukki pour dem défi sama musique ci kaw ak kora bi parce que duma way mané nak bala may dem fokk Sénégal xam limay yek sama yaay ma dem studio andi ci Ousmane digol sama morceau yaay bi way ko affaire neex so fami ko deglu joy ne ma dafa neex am nga place musique bi Ousmane influence ma sama soxna gaay xam wax ma len graal tukketu ma damay tok après ñu dem studio def album ale mi studio def album 6 titres clip bi clip ci Esperanza clip bi ma ñew tok jour bi mo re daw télé mo tok mu daw télé mo ne mais man may gëna télé ki man la clip bi daw le lendemain mu xam ma gaay ne ma ñu koy sétane tégat fi mu tégat clip bi ngon gi ma sancé genn kuma romu ne la xamé nga ma gis nga ma ci xamé nga ma ngene ma yow la kat mané la man ma way bobu lo Souriba nga dem photo ay xamé wu ñu photo légui sur ça Souriba avant ñu avancer surtout morceau yaay jojo nga xamantene composé nga ko bëgg tout rek nga and ko ak kora bi wa xam nga ñu rappeler au bon vieux temps té ñu baña joy da nga gaaw joy nañ changer rek ñu jël benen morceau ñew sama chocolat rek da ngay joy chocolat bi dama bëgg nga tejé ko xam nga japp ci rek ana ma gaaw joy bi na ko maîtriser té yeen wa télé yeena sédé dé néna ñu jué yaay jeki fitness sama yaram ndaw ma xamni amna luma dal mu melni amna jëm ju joge ci man xamatu ci la dem laj ko suma delu laj ko suma bay mu sekk joy ma jaxé lol ma laj ko man suma mama mu sekk joy ma jaxé lol yaay suma su di poka serga
mangi ni ni moy aduna dekkondo yaangi joy wallahi harjie yaangi joy yen sama seti sax si dekkondo ñu xol ma joy nek bobo yoni mi xala wante heureusement wi wante heureusement ku se yañenal waw gori borom day julli geeyé trop di nuyum wante rendi ko ya gis na xawa jafé manulen manulena xolal aduna ñi dañi dundu li ni ñi di dundu lene té nak lo fi gis de ñaar la goudé bëcëk dama ko ñu juddok dé non ñi la bëgg dama ko tay ku may takalé ki non ci lan nga nek yaay yaay boy ci lan nga nek yaay ci lan dem wala leer yaay boy ci jant wala leer yaay boy ci nañ bi wala ci ke yaay boy ya yow yalla jël nga yaay bay ma ci dunu ya wirna juina juina julé ma wala ya ko te ya ka ko ñaan ko beaucoup de téléspectateurs ont vu ce morceau qui touche vraiment. Ça touche vraiment. Ça touche vraiment. Ça touche vraiment. Vraiment. Ça touche vraiment. Ça touche vraiment. Ça vraiment. Ça touche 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 vraiment. Ku ko ñak ko ne rek dina jouer lu bari bari ci yow wa ñepp ñak parce que ñak yaay dafa metti ñepp ñak parce que bo xolé tout temps bu mo toggé télé sax ma way sama yaay wala dama ko buddi bëgg mais luñ may imposer la d'habitude sama papa après chaque après émission daf may woné ma bayil légui arrêtel di way yaay ci télé parce que mom mo gëna ñak ñepp franchement parce que tolon na sama yaay fo xamni wax deug yalla ba legi mom da koy joy xam nga te soy way sama yaay da koy fatali lu bari xam bon yaay nek na lu touchant parce que amu remplaçant deug yalla amu remplaçant diko xana ñu leen di ñaanal rek yalla def li gën li gën ci ñom e fu ñu julle ñu bañ leen faté ci ñaan kep ku mu ndi doon wante kep ko xamne yaangi am yaay profitol nga sédal xolam lo mën deug yalla nga jema rattraper wu touti parce que mu ñu leen fay Machallah. Et profite de nous tamit toutes les mamans du monde di leen ñaanal rek ñu fi nek guddu fan ak wër gu yaram ñi nga xamanteni jitu nañ ñu ci kërru dëgg ba yalla xaar leen arjana yu gëna kawé ta jéggal leen seeni bakkar ñu ñëpp sori babu loolu wéso bi nga génné li nga xamanteni mom moy sa premier album sa famille sa entourage nan lañu accueillé succès bi nga xamanteni album bi am nako waaw avant loolu bi ma défé yaay ben avant mais sax may dem di def yaay bi dama wo sama papa nego damay way quoi ni mo buñu fonto de jamal sa ko la ngay way sa bat bu 10 bu nakri bi fo way jëm monako en tout cas damay way de do mu deggal baxna mo raccrocher mo woné mo wo sama mam nego damay way sama mam dum pousser fi ama be lele dama koy legui ni ci mowa bi dama koy tester papa man dama décourager dama bëgg baye way mo bo baye way ma genn ci yow moy baye way may genn ci yow ama moy sama première fan moy sama papa xam nga sama famille franchement lu len bet la nak ama lu len bet la parce que après dégg na lu nek munu bobo ma démé ngam ngam rek ci biir ma ngi genné espérance mais ma ngi ciang di gëstu di teju rien que pour musique bi pour fuma taxaw sama fans contane té sama nantango duñ ma yobul dara
donc jusqu'à preuve du contraire té non la mussa démé moy que fuma taxaw dina way lu neex bu may génné cassette damay génné lu neex parce que duma démé ak sama xélu bop dina xol téggu ci temps dina xol lu dégable ma def ko néw ma nak mën na mais dina def le maximum sama famille taxaw nañ ma ci franchement et puis jappelé ma ci bu baax xamni dama ko gëm té bëgg na ko té fekk na fekk si na parce que bo xolé ko rambandeng la parce que musuñu gis peut-être bambara bu melni man ñeu intégrer wu ci musique malax ba mu demi ko na mu demone ba deminé ma ñi ñi yaakar ni mum la gëna mëna ko mandeng bi muy kora bi fekk ni kora bi nekk na lo xamni luma denc la luma lakone la parce que amna ko paré dama ci juddu donc nit li nga am ba paré dang koy tegnel dem wuti lo amul ko bolé nak day mo indi dip sa musique di bari diversité mais gis nañ ni quand même sa premier album dafa amone buzz trop da nga ñew rek vraiment ñep di la waxtane sénégal ñep xamano la buzz bobu nono est-ce que mu ngi fi ba tay da mon nañ quand même balay tekkat lek ñi nga xamantene ñom ñoo nek niveau bi gëna mag ci musique sénégalais wa duma ne buzz parce que man def mo musique pour buzz de un musique vision la ak carrière nak comme on est ay ndaw lañu bo nekké ndaw bu yakamti bo gëné tube mu cartonné nga ñëw peut-être à l'époque ci moment bobu nonu j'étais mo nekkon jeune bo xamni dama ñëw ak modou indi armoire des artistes dangalé dal fi auto bu rafet fi yépp pour wané ni musique ak modou ñoy and am di def buzz comme tu l'as dit da nga dem tollu moment bo xamni ni da ngay nekk mak nga xamni moy ci vision day tu vois clair légui quoi que ni musique c'est pas ça bo xolé tay Youssou Ndour ci mom lañuy roy mom mo yegg au sommet bo xamni tay bép artiste sénégalais rêve na yegg ci sommet bo wala dépasser ko bo xolé carrière am yépp amna lo xamni mom la tek moy ay projet la d'abord xama xol lan moy soukali sa rêve xol nan ngay intégrer xol nan ngay sensibiliser à travers tes textes et tout tu vois bon ko ñu réguler woné ni li def buzz parce que bo défé buzz suba sa morom day ñoo def buzz amul ko fi nek abadan sénégal lool la sénégal amul comme états-unis jëlon do artiste non ben artiste lañu tamu di suivre bo démé ba soflen ñu tégg la de côté tek né loolu kenn rek loko yalla may muy Youssou Ndour té dafa am stratégie bi mu ko défé kon instant bu stratégie yoy lañu jëma xol ñun jëm ci adopter wu pour yam ak mom ben parcours buñ def manam jaar ci ay tankam moy ko legui dañuy gëna sé luñu gëna simple à travers nak clip ñuy def dinañ fën dinañu ki mais ci kër yi ko la ci mbéd bi wala spectacle ñuy def et tout dañuy jëm tek ben affaire bo xamné c'est modeste simple wone ni carrière lañuy def liggéey nga teju liggéey sa instrument par rapport ak texte yi ngay def ak say staff technique pour ñu jëm genn parce que concurrence bi do fi bitim rew la dem jonganté indi drapeau bi Sénégal c'est tout exactement nan nga gissé li nga xamantene mom moy musique sénégalais fi mu tollu jamono ji parce que giss nañ quand même ben changement de style mon nañ wax surtout beat bi nga xamantene changé nañ ko lu bari ñu remarquer ko quand même ci ce single bi nga mujjé genn moy sama chocolat d'où t'est venue l'idée quoi kan mo la conseil ci lolu non wa parce que moy ci bir wax sang mang koy juñu moy gis nga bo nekké artiste ngay xamné artiste nga artiste il faut nga baña yam focaliser wu ci ben mbir kasse parce que monde bi day changer mais na nga fexé bu monde bi buy changer na la fekk né wo préparé won nga ci lolu bu mëna adapter wu nga xamné bo ñé da ngay bok ak mom déjà lo nek mbalax man wu ngay reggae kat bi wu ngay rappeur wu ngay whatever munti doon war nga mëna gëstu xétu musique bu nekk parce que chaque année bu ñëk par 10 ans lañ doon changer mais légui chaque 1 an amna ben xétu musique bu bëss bu ñëw bu gaay di jël di bëgg parce que bu ñëk kenn doon fecc fi ko pc calé foko tégué ñu ki muy afrobeat muy ay lénen tay nak demi na mbalax bi mu demine malax bi do degat sunu artiste yu bari ñu dañu sox wala parfois ñu ñom tam ñu dem def yi comme afrobeat bi comme rang te bokoy def dang koy raté
mën nga ko raté parce que nekul lo jang nekul lo maîtriser nekul lo xam comprendre nga donc Sénégal am nañu lepp kora mi ngi fi xalam mi ngi fi lepp bép instrument mi ngi fi Sénégal bi nek Mali bi nek Guinée bi nek fenen mo nek fi Sénégal mais dañ ko joxul won valeur tay suñu ben rak muy wala sama sidiki suma cousin la suma rak la mu nek Mali jël koram exploiter ko ci lan affaire bu simple affaire bi explosé tu vois dafa apporter tout jeune woné ni nek Mali woné ni Mali musique bi rek c'est posé c'est doux mais war nañ mëna génné ci Gambie mu indi style bopom té dafa yegg au sommet comprends nga pourquoi pas Sénégal tamit ñun ñuy gëstu ñu baña focaliser wu ci ben affaire bi rek non non mais artiste da nga war di gëstu mëna xétu musique bu nek pour ëlëk parce da nga wara jonganté ji ci biti war nga mëna fekk tubabam tubab bi ci limu mën parce que tubab bi mënu la fekk ci li nga mën dumel dominer la mais légui sax tubab mo ñu dakk teug jembe tubab day teug safar tubab waréba c'est comme ñom ñoy ñew di gëstu suñu culture asama ak ñun war nañ mëna gëstu joom ci liñu am afrique bi ñu bolo tamit di gëstu ku nekk nga gëstu ci sa culture morom tay abbé bobu nonu nu mu tudde ti abbé xawma lan tay mi ngi dafa moko alcorane té catholique la mais dakoy doli tay kuko wo ci alcorane mu tok wax li yalla wax li yonenti bi wax kuko wo ci leneen mo wax la li jésus wax c'est tout lol motax ñu préparer sama chocolat parce que lu nekk ci ñun lu yag la té luñu lo xamni dañ ko am ba paré ñu denc ko ñew ci mbalax be man dama ñew ci mbalax dama waliyant ci mbalax ma ñew ci mbalax jang ko sonu ci tarbiyu ko ba yalla défal ma ci mu am ci ben ñu reconnaître ma ci comprendre mu nekk luma neex nekk lo xamne dama ko bëgg mom la gëna bëgg ci musique way bu dara décédé loolul benen xéetu culture kok suma jëlé sama kora def ko ñu ko mëna def loolu dama ko am ba paré thank you ñu gis quand même sama chocolat bi dafa nekk lo xamal c'est bien travaillé texte bek clip bi et tout vraiment rien à dire ñan ñoo nekk sa gannaaw ñan ñoo la jappalé ci li nga xamantene moy sama chocolat bi wa sama chocolat bari na parce que mo ben morceau bi rek ligé na ko 6 mois dama ñew Sénégal rek duggu ci jox ligé na ko 6 mois andi ci ak suma ben grand suma xarit moma jappalé mo exécuter muy Mansour Thiam mom la ci woy sax chéri ange bayu caroline bon franchement jappalé na ma trop ci carrière souri ba wax deug yalla andi ci ak staff bi ama ci mo manager wa Iris def clip bi mais bari na chaque jour ñu duggal def ben affaire bu mu tok mu leer nañu su génné cartonné ñu tok ké idée bi nañ dindi li nañ def li ñu dem def ko comme produit final bi ñu envoyé ko Iris ñom ñu déglu né franchement nice na trop mais ñu gëna jël sen temps déglu wowo ma ñu tok né bëgg nga ñu tourner vidéo bi té ñun sentir nañ tourner vidéo bi franchement mais dañu gissone nga dindi li ak li ak li ak li nga défé ko style bi mané en bon man tamit dëgëruma bop ma ñu waxtana Mansour mu ne ma ok nga dem studio jëlé ko ci lajjan yobu ko studio lampe tamit way def ma ninam mixé ko def lolo yo top gaay dem top après ñu dem tourner ji franchement ñu tourner ko ci anam yo xamné c'était difficile franchement mais mujjé nañ ci genn et que way Iris japp nañ ci bu baax ti di leen gërëm au passage quoi franchement gabi ba ci souf way gërëm ñep d'accord mais clip bi rafet gem rafet est-ce que le ko yoy non fo lu xate xetu keur yu nice yoy vraiment parce que nek na paysage bu rafet dal wa lolu suñu ben xarit nak suma xarit dañ yag sadibo kok suma lepp la suma jimo borom dabax construction kok moy borom ngap moy borom sama sa dekk ba koko dal moma yak ci CSE bi yak ma ci namuso yak ma ci sama chocolat bi franchement ibe ay village jox ma ne ma tourner ba heure bu la neex franchement yag na ko defal sou riba wax deug yalla mais du lo xamni lu extraordinaire la ci mom wala ci man non non parce que sunu amitié djegi na lolou deug yalla te insha allah amul clip bi may def te du nek high level parce que ci lañ ma xam clip bu sori bari def day nek xale bon day envisager nañ kenn dekk bi dem def clip fenen xawma ci lan lay doon mais clip mom il faut que à chaque fois dañuy innover indi lo xamni c'est nouveau quoi
ñu koy gërëmale lu bari bari Serge Sadibou wa borom gaparu comme nim ko waxé borom dabar construction légui bu lolu wesso yow sama chocolat bi inspiration bi ci sa chocolat vrai la la nga ko jëlé wala c'est juste un nom que tu as choisi comme ça par hasard. Oh, c'est mon chocolat mom. Ci sama soxna la ko inspiré mën na né sax parce que donc sey mom bu nexé nek lu bari judd ci deug la deug yalla parce que anam bi may joggé Italie di ñew anam bobu ñu ngi tok ci ben ñu tok Daro Milan ci ben café di waxtaan ni mo wara dem neko keur Lay Rose fala waron départé sax deug yalla ñu tok waxtaan dañuy bamay jël sama train sax ñi ngi seen ab mag bobu naan bo yeggé Sénégal bu xol xalé jigé di dé donc ci bir discussion naan ko sama chocolat mom tam ñu naan sama chocolat di gens xam affaire yo non ñu né mo pourquoi pas mo bobu ñu way ko après ñu xol nak mané style afrobeat la koy def ci sama kora diko rechercher ba am ko après bon bima ñëw ma def ko c'est d'accord kon dal ci sa soxna la lolu nonu mom mo la inspiré wa ñukoy nuyu ko passage sama ndaw mom Italie wa Kumba ñong lay nuyu madame Kouyaté depuis Italie wa légui album bi kagn pour kagn parce que gis nañu génné nga ci ñaari single ci sa mia bi ak sama chocolat bi kagn dañ lañuy xaar album bi bo pour l'instant mon nañ xaar benen single album bi paré na mais dañ préférer indi benen single ak benen clip mu and ak album bi pour l'instant ñu ngi ci tournée nationale ñu ngi calé ay date d'ailleurs sa mercredi bi ñu ngi dem Pentola parce que mercredi passé tu étais là-bas c'était énorme gisé fermé dama titre sax man franchement luma bét la té ba taxna comme ñi dugul won fokk ñu féké wat dal ñu défalat leen mercredi bi di ñëw Pentola inshallah bon buñu joggé Pentola amna yenen date yo xamni staff bi ñom calé nañ ko bon ko ñom xam nañ datu sorti album bi tamit inshallah dinañ ci ñew mais nañ japp ni rek Souriba mi ngi ñew mi ngi ñew ak lenen en force ñaan katunu yalla rek yalla yombal lepp waaw amin legui album bi mom ñaatu titre lay la wara def essa bi tollagum nañ ci 24 titres morceau ñu dogalugum te taxaw woon semaine prochaine war nañ dugat si si jo defat benen 3 morceaux ñom ño xam 8 lañ ci génné wala 12 wala 15 titres wala 10 titres waye tollu na ci 24 titres ak 3 yi may dougal semaine prochaine mo xamantene daal ñu ngi tégué dañuy dougal di tek dañ au travail woré genn rek ñu ciopati ci daal ci bi tok ñu genné ci affaire yi sélectionné mais mën nañ ci xaar ay ki featuring yo xamantene ya ngoy sék ak say morom artiste ci biir album bi wa lool nak pour dire vrai dina am mais dogalu ki woguñ ko légui manam décider guñ ko légui parce que comme ay ndaw lañ té esprit baang fi inspiration yaangi fi fokk ñu bay sunu waar ba paré wone sunu bop ba paré bo reconnaissance bi gëna ñëw xama ñu dooro genn pour dem def yi featuring ak artiste yi au niveau national ak international mais est-ce que am nga ci ñoo xamantene quand même visé nga leen pour sék ak ñom liggéey ci milieu musique bi sa mbokk artiste yi ñoo xamantene dal lay xalaat nga def ak ñom futuré wala visé go kenn non mais do visé parce que bo visé sax gaay mo leen visé sax ñu bañ parce que ñu bañ nga label leen ci wir soro bi dama souri ba da graw non dama tan rek dama ko rek non visé guñu amna ño xamni santé nañ def ko ak souri ba man tamit amna ño xamni wax deug yalla bëgëna ñu wone suñu bop tuti ci ben morceau pour wone ni aduna xam nga tay comme par exemple sunu liguey la dañuy wut xaliss xam nga tay suma ko don def damay xol ko xamni peut-être ay jeune lañ wala muy suma papa wala muy dara mais kuma gëna nekkal tollol génération xam nga soit ki nekk sama ginnaw mu may ko chance wala ki nekk sama kanam mu may ma chance c'est tout wala lool la rek deug la légui bëggon na xam tamit sa relation ak artiste yi parce que dañuy gis des fois da ngay nek artiste mais do am ouverture sa morom yi et tout est-ce que yow sori ba mo ngi cultiver li nga xamantene moy relation ak mbok artiste yi nga xamantene ño nek ci dekk bi ça va fiñu gisante ñun ñep ça va am kaforé paré dem parce que nek na nit bo xamni mënuma tricher
suma mënul and ak yow wala mënuñu jëflanté duma ko tricher duma la gadul ak doma gadul ak awma fréquentation ñimay ligéel ñoy suma xarit xam nga sur lo maangi sama kër musique nak amna ci ko xamni sék nañ en dehors de musique denen lo xamni mën na né xarit dëgg mo koy sék ak yow muy pap diagne pap diagne suma xarit la à part ça artiste yi ñom ñep daba sey suma yaay la ku bax la mo jëkërëm mormané yag dañ ma taxawu ñoñu duñu xarit ay am di jamm lañ té et puis mormané magam bu goor moy sey ak sama magu yaay muy jëkëru daba kon lolu c'est la famille donc artiste yep comme tay pap Ibrahim sek nañ jamm franchement mu nek nit ku bax xam wali pap Diouf ñom ñep fuñ ma gis dañ may bégué dama leni bégué ñu nek nit yo xamni ñom ñoma faawal seen bop wax deug yalla dañ koy wax sax dañ nan Souriba mom dañ yow mom dañ la faawal suñu bop ah bon samay gayen lañu mais en dehors de lolu fuñ sék jamm nak ñep billahi wallahi ñep la sékal jamm awma kenn xarma yalla parce ay nit yu bax lañ wa mais comme dem lanté bi wala fréquentation awma ko ak artiste yi ko dul pap Diagne pap Diagne tabassey sa relation ak say fans est-ce que Souriba accessible na ci fansam duñ la wo nga len di raccrocher way na ñi ñoo sof parce que dañuy gis artiste des fois da ngay soxla sa artiste mais do ko mëna am est-ce que Souriba est accessible non ama peut-être ñu ñepp buñ mankoon yor ben esprit tay fans du son wala soppi du son parce que billahi wallahi dama koy waxa ñun ñoo wara daw ci ginnaw soppé parce que ñom ñoo tax ñuy dund ñom ñoo tax ñuy dundal suñu njabot guéné cassette ñokoy jënd ñoy ñëw fessel soirée dag buñ ko defulé duñ lek nan dañuy téggi micro yi ték né li dem nek communiser kon ñun ñoo wara daw seen ginnaw parce que ñun ñoo leen soxla ñoo soxla ñu fessel suñu public té Sénégal dañuy fatti ni ñenti star FM ñenti star bu ko wéso star amul mu naané juroom sax mu na ci yok ben muy juroom ci aduna bu mu daj juroom ñi ñoo fi nek yonenti bi Seigne Touba Mam Limamou Lay Mam Maouda Malick bokun ta Diassal ñoo ñoy star yi artiste way kat genn ben yon télé wala ñaar yon dey non non musique lan la métier la dañuy sol mbébu bi comme menuisier mécanicien bi buñ paré dañ koy soumi dem tok nélé lan tam fofu lañu tuba prawé lu mu nek nek star dafa modeste té dafa respecté doomu adam té doomu adam ku lu bëgg yek la yek ko bo yegul doomu adam rek yalla do tuddé yek bo wacce sa bop yalla yëkëti la bëggé dé sa bop yalla fadd la mu jeex jeex tak mais star yi mom ñoñu mala limal la star amul Sénégal deug la bu leen gisati kenn di daw ci mom ñun ño wara daw seen ginnaw exactement fan ngay faral di teug ci fi nga xamanté fa ngay def say retrouvailles ak say fans wa pour l'instant ma ngi pentola ma ngi pentola les mercredi inshallah ne xey yalla comme mercredi bi di ñew di lañ def soirée bu inédite dinañ ko def retrouvailles ak fans yi franchement sumay xarit lañu sumay lepp lañu waaw jégué nañ ma trop jégué na len trop yalla nañ yalla fay seen xol amin waaw diko ñaanal tamit seen kër gi équipe bi franchement ay nit yu am pass pass ci liggéey lañu té nit mom bu sa xol yaato rek nga bëgg li ngay def yalla la ci jappalé té ñun ñepp ben lañ ñoo far ñoo bokk ben métier bi mi di leen ñaanal yalla yalla may leen ay bërepp amin amin yalla yombal gëna yombal seen liggéey té wiss ci ndox bu sedd amin wa jubal mo mo upp solo amin mais ñu guddu fan dal ak wër amin ñoo bokk ñun ñëpp Souriba sa projet ak voilà nga défaalé dernière mot bi rek may walé tagato bi OK projet yi moy ñu ngi fi hein pour l'instant ñu ngi fi ñu ngi studio ñu ngi dinañ ñu ngi nekk di saytu date yi ñu ci bu yembé inshallah dinañ ñëw ak date yi pour l'instant single bi mi ngi ci marché bi clip bi mi ngi ci YouTube bi dinañ ko sétane ak ci télé yi ma voilà dinañ gis ak Souriba ci yenen activité mais pour l'instant ñu ngi pentola mercredi bi ni loolu lañ leen mëna wax ci projet bi yenen ñu denj ko parce que staff bi activé guñu bi activé dinañ ko wasaré fep ñep am ko voilà d'accord légui ñu lay bayé rek nga tejj ak li nga xamantene moy sama chocolat avant di gërëm ñep di gërëm suma papa diko ñaanal yalla may ko wër guddu fal wër gu yaram diko ñaanal bu baax fu mu nekk yalla séral xolam gërëm nako sant nako di ñaanal suma mam yalla may ko guddu fan mu fekke lepp di ñaanal suma équipe képp kuy soppé Souriba
di ñaanal wa équipe bi tamit di ñaanal wa aduna bi yépp fu nit nek rek ma ngi lay ñaanal yalla défal la jamm té lo bëgg ya ko xam yalla nako yalla défal amin wa ñu tejé sama sokola ta kaw hatu kan mara aluman soyilila ninalim shirita kaw hatu shirima shiriman soyilila yan fandiyelmo mama kaninyo go yan fa ma shiri andiyelmo Benan sagita kawato kemara Anuman suilila Nyinalin shirita kawato shimara Shiriman suilila Shirini bife Bife Baby je t'aime love you Bife love you Baby je t'aime love you Thank you.
Voilà. Machallah, li nek na lu neex trop hein boko téléspectateurs li mo nek on sen émission tay Feeling Star di gëreum ñëpp ñi ci japp hein di gëreum sa manager Abdou facilitel na ma liggéey bu baaxa baax donté ka ñoo na ma bama sonu mais ñukoy gëreum aussi ci disponibilité bi mu am ci travail bi di gëreum équipe ek technique bi di gëreum sama cameraman yi maxu ma ngi lay bégué bu baaxa baax Adi ak Mo di gëreum voilà Abdou mi ci région bi di leen jox dig dajé ba benen inshallah.